et se fixer comme objectif de l'entraver. déglu leen fi président Ousmane Sonko ni muy yàqee waxtaan bi ndeysaan. Face à la sanglante persécution du régime du président Macky Sall contre notre parti politique et ses militants. est-ce que il a suffi que mu tudd Macky Sall nga gis atmosphère bi changé ci saa si te xam naa ni que ni ñi ci doon seetaan nag ñi fa nekkoon nag man li ma sentir ba gëm naa que ni ñoom loolu ñëpp sentir ci saa si lépp diis xam nga lépp wàcc nit ñi njuuxoo ne ko wuu ndeysaan barki yàlla non Macky Sall nit ñi mere nañ ko allahu akbar noonu dégluwaat leen rek seen bi après ngeen kon xool li ci topp. Et se fixer comme objectif de l'entraver. C'est ce qui explique certainement le mutisme approbateur face à la sanglante persécution du régime du président Macky Sall contre notre parti politique et ses militants. non instant nit ñi jaxasoo nañ mer nañ quoi xol yi tàng na xel yi demaat na ci démb. Monsieur le président Macron. dégluñ ci suuf non mais fa rek di génn. Je voulais dire. non fa rek mu génn. Cher Jean-Luc. yàlla. Ce tableau semble assez sombre. Je le dis parce que durant toute la période. ndeysaan laa merloon nit ñi mais discours bi nag gis ngeen discours bu am solo ngi nii discours boo xam ne lii nii rek maanaam discours entre Mélenchon beeg Sonko bi rek mënoon nañ ko mën na tënk lépp loo xam ne moom la Afrique bëgg par rapport ak mbirum France quoi waaw sujet yi bëri na lool li nga xam ne moom lañu ci traité waaye lépp lu jëm ci waxtaan bi daal yaatu na te loolu dina ci ñëwaat nag waaye dinañ ci ñëwaat nànk-nànk waaw peut-être que ni boo xoolee YouTube Sénégal moom xam naa ne mbirum LGBT bi gën a fës parce que ñëpp a ngi def drapeau yeeg di def croix li ma doon wax démb rek ñoo ngi leen defal promotion actuellement te seen période nañuy commencé dugg nii waaw période gay pride bi donc ñoom lii nañ ci bëgg bu débat bi soulevé woo surtout fii ni suñu réew yi bu débat bi soulevé woo après ñun YouTube chaîne YouTube yi ñu ñooy gérer seen communication ci li ci des ñu ñoo leen di defal seen i drapeau gis nga donc mooy nii quoi ñoo leen defal seen i drapeau waaw lii nag am na kenn ku commenté sax dem naan ay man mii sax li ma koy lu tax ma koy kii may wane nii ay affaires yooyu noonu mais je ne peux pas m'empêcher di filmer nii sama écran ba pare fee du feeñ waaw tapé ma par exemple drapeau LGBT pour dem wan leen ko waaw jël ma ko di ko promouvoir mais je suis victime comme ñii seetaan ñëpp bu ñu toogee di seetaan nii ñu ñuy wan ay góor yu xam nga te ay chaînes yu mag rek ay xam nga xool bi ay 2A TV xam nga ni ñii nii normalement ils sont tous plus professionnels que Jadine quoi xam nañ la mooy communication xam nañ ban impact la communication visuelle di am waaw donc xam nga am loo xam ne ñoom war nañ ko mën a moytu daal waaw góor jigéen lii nañ soxla ñoom promotion bi nañ soxla na seen couleur feeñ rek loolu tax sax ñu def ko arc-en-ciel waaw parce que nit ñi mën a jàpp dans leur inconscient subconscient jàpp que ni ñoom li ñuy dund c'est naturel parce que seen couleurs yi ay couleurs yu naturel la waaw mujj gi day mel ni sax nature bi ñoom lay sàbbaal waaw loolu lañ ci bëggoon donc na feeñ rek donc mooy noonu daal loolu rek nañ ci mooy seen objectif donc à nous ñun ñoo war a éviter di leen dimbali noonu gratuitement gis nga ba ci zaal sax mais moom au moins moom ni mu ko defee nii gis bon au moins sax amu ci parce que ay góor yu fonante la wane nii drapeau bi bu nekkee lépp feeñu sax muy feeñ donc mooy noonu daal am loo xam ne ñun ñoo ko war a éviter suñu bopp waaw après nañ ci ñëwaat ci kii bi xoolal rek te mun ma wàcc instant ñaar ñetti ligne te gisuma non mais c'est extraordinaire nañ leen xoolal lii rek ay waa jële ay sans limite y a 54 minutes ay waay bàyyi leen góor jigéen ñi ngeen di ay waa jële non de xoolal fépp ay M4 TV Sénégal mais la moo tax ngeen di def drapeau LGBT man je comprends pas quoi tamit non allahu akbar dama lii yëw na ci yàlla borom jaay waaw mais de toute façon yëpp nañ ci ñëwaat quoi nañ ci ñëwaat propagande bi gars yi di defal mois de juin baa ngi ñëw xam nga muy noonu daal artistes yi ñu fay ba pare il faut que ñu encaissé nañ foog ñu sëgg bëre waaw ñooñu ñëpp ñoo ngi ci biir mais il faut vraiment faire attention quoi mais nañ ci ñëwaat waaw fi mu nekk nii dama nekkoon di dégluwaat man discours Sonko bi
waaw ak mélange bi maa ngi koy déglu moom attentivement pour mën ci am sama idée bu gën a global waaw après ñu ñëw nànk-nànk traité ko xam naa ne français bi dina métti ci ñu bari waaw donc nañ jéem a def tout ba nga xam ne dina gën a leer ci kàllaamay Kocc incha allahu rabbi maa ngi leen di ziar bu baax leen dig day ci kanam incha allah.